non Sénégal soo bëggee gis nitu safara waaw boo rombee seex kii Madiambal Diagne xool ko nitu safara dëggaangoo nitu safara dëgg moo nekk noonu bi nga joxee saraxul naafiq nag moom joxal Cheikh Yérim Seck Badara Gadiaga ak Moustapha Diakhaté tu vois ñooñu moom ay vrai naafiq lañ quoi tu vois naafiq dëgg moo ñu ak may mën a dur fay mooy seen jigéen ay vrai naafiq lañ quoi tu vois mais bi ma gën a métti nag mooy kusu booy yi nga xam ne moom ay mbaam lañ quoi ay dooméro yu bon amee ndooy moom saraxu dooméro hypocrite Saint-Fil bëgg lu yomb toog ñu lay ngemb pour di la fay pour nga tay la askan joxal amee ndooy moo gën a nekk mbaam ñëpp am na keneen ku si dollee ko tamit Abu Ngeer maa ngi koy gis moom it vrai mbaam a ngoog tamit ay yéen ay traître quoi ay jeunes man mën naa ko xalaat paase d'accord mais ay jeunes yu mel ni yéen ngeen di nekk ay traître di fen ñu leen di monté ngeen di fen Abu Ngeer ak Kële Diallo Abu Diallo xamul lu tuddam vraiment vous êtes des man dama yërëm quoi booy ay vrai bullshit ngeen quoi barki rasulullah mën naa ko savoir pas yële sax ay Madiambal ay Cheikh Yérim naafiq ay may mën a mi yéen booy ay amee dooy ay Abu Ngeer ay xamal Abu Diallo ay vrai bullshit ngeen quoi tu vois damay xool damay rus quoi damay rus sax nekk jeune sénégalais quoi seen peuple soxla leen école ngeen ñëw jihaat mais pour ay waree kay wéer yu leen ay Amadou Bari defal wala ay Barthélémy Gueye nag ngeen na fi rendre ce pays ingouvernable ngeen koy def doo la xool si booy yi di ambulant ci mbedd yi xool leen booy yi mbëkki boo leen rombee ay buntu Valda Madar xool leen booy yu groupe foofu ay Sococim bëgg ko leen jël journalier xool leen booy jàng am bac am problème orientation ñu leen yóbbu ci ay université virtuelle ak yooyu noonu yéen xool leen avenir booy yooyu di daal seen gafa ga rek nga dem fële bugg si ginax moo paay bu faal moo gën a bon ñëpp paay bu faal mais ñoom dañuy def ak problème Ablaye Salaam xam ne ñi dañuy justifier seen salaire quoi tu comprends la haine qu'ils ont envers Sonko quoi là yéen ay bullshit rek ay vrai bullshit ngeen quoi ay nitu safara dëgg ngeen yéen yéen ay iblis rek